Merci beaucoup. Omar Ndiaye kontaan naa. di yow wari nañu makal ju ju bi ko si da nga xam ni maa mën a way. yaa ma la ko way mayu rasul loo ko fay bay ayu di ma tete ga ma tete
léegi jibi Latir daf maa woon léegi dama ko ba 15 jours fête la te zéro leen fête kon nag 15 jours bi ñu ngi fii biir Five incha allah ci la ñuy fêté 15 jours bi incha allah. Merci beaucoup. Omar Ndiaye kontaan naa.
Your